إلا الله كلي ولا إله إلا الله محمد صلى عليه الله أفضل من أرسله لله نبينا أحمد نور الأنبياء ونور رسول الله عند ربيا كتاب أحمد ابن عبد الله قديم عبده ابن عبد الله رسولنا أحمد زاد الله صلى عليه الله كفى من الله. asalaamaaleykum mbokki biir réew mi mbokki bitim réew noo ngi leen di nuyu waaye ñu jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul am li tariqatil muridiya di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndigalal Serigne Abdoul Ahad Mbacke Sohaybou waaye ci ndigalal Serigne Amsa Mbacke ibnu Serigne Sohaybou bu ngeen gisee suñu jotaay bu murite bii ngeen xam ni nag am na bis bu mag bis bu tedd bu dellu si ban bis la bisu Cheikh Abdoul Ahad Koundoul Khassida damaa wax ni jëmbat fa nga wóolu waaye dénkaani kala doy bis ba dafa dellu si ren nag mi ngi yemook le 16 février ajjuma Cheikh Abdoul Ahad Koundoul Khassida ne mi ngi woo ahlu xasida yëpp di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ne mi ngi woo xarit soppe wóllëre ak am di jàmm ak dëkkandoo Cheikh Abdoul Ahad ne mi ngi ciy woo ñi mu bokkal ci deret ñépp su ci jiitalee bàyyam bu baax bi fi nekk muy Cheikh Moustapha Koundoul ne woo na ñëpp waaye nag mi ngi woo ñi nga xamante ni ñooy mbokki jànkatu xasidaam yi waaye ne mi ngi woo mboolem mbootaay boo xamante ni nii yaa ngi ci koñam bi te bëgg Cheikh Abdoul Ahad yàgg ànd ak moom ci liggéey bi waaye Cheikh Abdoul Ahad ne mi ngi woo daayira yi baaxu ànd ak moom yépp suñ ci limee daayira Nuuru Daarayni ak Miftaahul Nasri ak Miftaahul Saada mu doy sëg Cheikh Abdoul Ahad nag defe naa bisam bisu nit ñi la ndax moom ci boppam nitu nit ñi la képp koo xamante ni daal mas ngaa tànt ab baas Cheikh Abdoul Ahad ronu baas ba bégal la ci xasida yi borom Tuubaa yi Cheikh Abdoul Ahad nee na mi ngi lay woo ci bisam boobu waaye nag lan mooy sababu bis bi ah tubaarkàlla loo gis ci àdduna nag am na lu ko wund am na lu ko sabab bis bi Cheikh Abdoul Ahad day jàmbaar ci xasida yi borom Tuubaa yi ci mokkal gi mu mokkal xasida yi ci mbindum borom Tuubaa mi jàmbaar gi mu ci doon Sëriñ Tuubaa liggéeyloo ko ci xasida yi mu dem a dem ba Sëriñ Amsa Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybou tànnal ko bis bii Cheikh Abdoul Ahad tànnul bis bi de surtout Seexul Xadim boobu di si am sa jaalibatu moo tànn bis bi ne ko man maa la koy tànnal ngir ñu ci delloo njukkal xasida yi waaye ñu ciy sant Seexul Xadim kon na leer bis bi dañ ciy delloo njukkal xasida yi waaye di ci sant Seexul Xadim loolu moo wund bis ba nag wax naa leen léegi ni leen mi ngi yem ak 16 février ajjuma fii ci Touba Ndiané Cheikh Abdoul Ahad Koundoul nag aw koo laaj lam xam lay wax waaye aw rëkk fa mu jot lay dal defe naa nag nee mi ngi woo diaspora bépp ndax Cheikh Abdoul Ahad ku ko xam ko diaspora bi boo demee Cameroun bis bi rek la ñuy waajal mooy seenu bis te ku xam Cheikh Abdoul Ahad Koundoul xam ko tabarkàlla ak waa Cameroun ñuy jàmbaar ci bis bi lool Cheikh Abdoul Ahad nee mi ngi leen ciy woo te nee ay jàmbaar lañu nag ci bis bi waaye Cheikh Abdoul Ahad ku ko xam ko ak waa Côte d'Ivoire Abidjan nee mi ngi leen di woo ci bis bi defe naa ku xam Cheikh Abdoul Ahad tamit di ko suivre ci tournée yi xam nga ni Côte d'Ivoire moom dëkkub Cheikh Abdoul Ahad la ay soppeem képp fa nekk Cheikh Abdoul Ahad nee mi ngi leen di woo ci bis bi te ay jàmbaar lañu waaye mi ngi woo Gàmbi gi nga xamante ni nii lu nu xewle rek ci mbirum borom Touba Cheikh Abdoul Ahad Koundoul Khassida moo leen ci doy moom la ñuy woo nee na mi ngi woo waa Gàmbi gépp soppe yëpp mi ngi leen ko yëgal di tëj leen ci tàllal loxo ñu ñëw sant la ko borom Touba ci bis bii nga xamante ni nii moom lay delloo njukkal xasida yi waaye tabarkàlla moom lay sant Seexul Xadim waaw ak kenn ku nekk nag xam nga ni diaspora bi Afrique gépp Cheikh Abdoul Ahad jaxasoo na ak ñoom ba Mali waa Mali Cheikh Abdoul Ahad neen mi ngi leen di woo ci bis bu mag boobu nga xamante ni amul dul bisam te nit amul dul bisam rawat na Cheikh Abdoul Ahad nga xam Sëriñ Tuubaa da koo liggéeyloo ci xasida yi mu jël ab bis ñu ne ko Cheikh Abdoul Ahad bis bi bisu lan la mun a delloo njukkal xasida yi Cheikh Abdoul Ahad ku ko xam-xam ni amul dul xasida Sëriñ Tuubaa ko tànn ci biir gaañ yi defar ko ba ku ko gis naw ko ba koo gis bëgg a jaxasoog moom waaye tabarkàlla boo jaxasoog Cheikh Abdoul Ahad doo ko xeeb loolu lu ko def xasida yi borom Tuubaa yee ko def kon Cheikh Abdoul Ahad du baadoo la ndax bu baadoo la woon du jël xasida yi nga xam ne moo ko may lépp
ne da ko delloo njukkal xasida yi da ci sant Seexul Xadim ci kanam tuuti dinañu jël kàddu ñi nga xam ne ñoo bëgg Cheikh Abdoul Ahad te di ko roy jox ko Serigne Modou Diop jàll programme bis ba nii rek la fas yéenee doxee Cheikh Abdoul Ahad ne bu nu xëyee dana amul njàngum alxuraan ak xasiida ci suba ak bis bi waaye nee nag bu nu demee ba 2 heures jot dinañu bernde suñu berndee ba nit ñi xéewlu ba dallu ba tàkkusaan jot Cheikh Abdoul Ahad nee loolu nga xam ni moo waroon doon ab cérémonie moom da ko yemale ci sëriñ bi rek ndax heure boobu di tàkkusaan la njàngum xasida mi di ubbi ñu jàng nooru daara yi leen koy ubbee sëriñ Makumba Gueye moo koy jiite ak ñi mi àndal ñëpp njàngum xasida mi nag daal di commencé nag ñu ràmbal nag jëmee xaar sëñ bi ba mu ñëw bis bi daal nanu xam ni bisub xasida la nanu xam ni bisub ku bëgg sëñ Tuubaa la ndax Cheikh Abdoul Ahad nee na bis bi xanaa déggoo ci parrain de waaye déggoo ci marraine Cheikh Abdoul Ahad nee na bu amoon ku mu koy tuddee Seyxina Ahmadul Xadim mi ko defal lu ko jomb moom la koy tuddee ne bu amoon ku mu koy dara jaalee xasida yi lay doon kon Cheikh Abdoul Ahad lu waay gàtt dégg-dégg xam nga ni ci sëñ Tuubaa la commencé waaye nag tabarkàlla ci sëñ Tuubaa la yam kon bis baa ngi noonu waaye bu ñu demee nag ba mu gën a guddi ba côté 23h jàpp 0h danañ xaar nag ku tedd ki nga xam ne nag moo jàpp bis bi jàppal ko Cheikh Abdoul Ahad Koundoul muy sëriñ Amsa Jaalibatu Maraqib sëñ Amsa ibnu sëñ Sohaybu Mbàkke ibnu Seyxil Xadim nee nag bu ñëwee ba jotaay bi gën a murite ba xasida yi jolli ba murit yi bég sëñ bi daal di ñaanal nit ñi nag ñu yeewee ko ba déwén loolu la Cheikh Abdoul Ahad wax ni mooy programme bis bi kon bis baa ngoog mbokk yi lu dul ndigal amul njariñ te kat xam ni sëñ Abdoul Ahad kan mi nga xamante ni mooy jiite njàngum alxuraan mi sëñ Abdoulahi kan mi nga xam ne mooy yor daari alxuraan ci koñ bi mooy jiite njàngu alxuraan mi ak Cheikh Abdoul Ahad Cissé kon bis baa ngi noonu lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba jël njariñ jox ko te topp ndigalam mbokk yi bis baa ngi noonu ndigal laa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa ahlu xasida ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaarewaat te di leen fàttale bis bu baax bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal muy bisub delloo njukkal xasida yi sunu jëwrin sunu xarit sëñ Abdoul Ahad Koundoul di ko amal di ko ànd ak mbokki taalibeem yëpp ak mbokki waa ahlu xasida yëpp ak soppee ak am di jàmm yi yëpp bis bi nag ñoo ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi bégge sëñ Abdoul Ahad Koundoul ci njàng mi te di ci jiital ñi nga xam ne ñoo koy roy muy ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo ci njàng mi rek ci njiital Serigne Saliou Njing ak waa daayira bi ñëpp buñ ci tuddee Serigne Saliou moom rek ak Serigne Xaadim dana yóbbaale ci te ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn bis baa ngi noonu nag comme nañ ko daan ànd rek ngeen teel a ñëw soññee ko bu baax a baax a baax a baax comme nañ ko daa àndandoo rek kenn ko def ko na sa bisu bopp bis baa ngi noonu ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn. asalaamaaleykum sama mbokk jigéen ñi maa ngi leen nuyu di leen ziar maa ngi jiital ci nuyoo bi soxna Fatou Mbaw maa ngi koy nuyu di ko ziar mooy sunu kilifa ñu koy jiitu di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Souhaïbou borom bis bi di ko ñaanal yàlla kàttanal ko defal ko wér ak xéewal ba li ñu yéene ci bis bi sunu borom defal ko ko sëñ Tuubaa ñu ngi ko koy ñaanal maa ngi nuyu sama mbokk jigéen ñëpp nag di leen woo ci bis bi bisub Cheikh Abdoul Ahad Koundoul bi bisub Jaalibatu di bëgg ñëpp rek ñu takku ñëw jàppale ñu maa ngi woo mbootaay Aïda Diouf bëgg ñu ñëw jàppale ñu ñëpp nañ takku rek ñëw jàppale ñu ci bis bi di woo Ndaag Wàdd ñoom ñu ngi leen di woo soxna Ndaag Wàdd ngeen ñëw jàppale ñu ci bis bi nday aaj soxna nday aaj tamit ñu ngi koy woo waa mbootaayam ñëpp rek ak soxna Absa Fall ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp rek ak Tane Lalla Ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bëgg ñu ñëw jàppale ñu ci bis bi ak soxna ñang mbootaay soxna ñang tamit ñu ngi leen di woo ci bis bi ñu ñëw jàppale ñu ñëpp takku xam ne bis bi seen bis la ñëpp rek ñu ngi leen di woo di woo tamit soxna Jaal Koundoul waa Arnu Café ñu ngi koy woo moom tamit ak yaa ngoone ñëpp rek ñu ngi leen di woo bàyyi ñu kenn suñu mbokk jigéen ñi nañ ñëw jàppale ñu ci bis bu tedd bi waaw bàyyi ñu kenn ngir jëm Serigne Touba rek ñu ngi koy ñaan yàlla na suñu borom defal wér kàttan lañu ba fi ñu bëgg a yegg yàlla yeggal leen fa yàlla defal ñu xéewal loolu la ñuy ñaan ci bis bu tedd bi macha allah loolu lañ bëgg woon. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Koundoul sama càmmiñ lool di wax nag bis bi na ñëpp teew
bisub xasida bii mboolem kuy jigéen ci Njaane rek na nga teew ndaxte ñaq jariñu la sonn jariñu bis bi moom bu ko kenn tardé yéen jigéeni Njaane yépp woon na leen ci liggéey bi ngeen ñëw jàppale nu ñu liggéey ko nan ko liggéeyee woon daaw suñu borom dogal na ñu fekke ko ren kenn bañ a manqué buñ ko fekkee ñépp ñëw ñu ne ci liggéey bi ci barke sëñ Touba ndaxte bis bi kat man Oumy Niang moom dama koo fonk ndaxte Baye Laat Koundoul mi moom ma ko fonkloo di ko ñaanal yàlla gudd fan ko wér dund ba mu kawe lu mu ci bëgg rek suñu borom defal ko ci maa ngi ko koy ñaanal damaa mënta wax nag waaye damaa kontaan ndax bis bi lu ma ñor la yàlla nañ ko fekkee jàmm ci barke sëñ Touba. jigéen ñi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di nuyu Cheikh Abdou Lahat Koundoul bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal suñu borom defal ko kawe njortam ndax Cheikh Abdou Lahat Koundoul kat suñu yëf la jox ne nii ñun bëgguñu ko bokk ak kenn ñun ñoo ko moom daal ñun Cheikh Abdou Lahat Koundoul rek lépp lu mu woote suba ba ngoon jot moo ñu ñor dañ ko bëgg di ko guddi di ko bëccëgal ndax Cheikh Abdou Lahat Koundoul xasiday sëñ Touba rek moo ko ñor te ñun sëñ Touba ñu ñor ku sëñ Touba ñor rek ñun ñor nga ñu ndax suñu lépp sëñ Touba la ndax ñun dañoo judd suñuy maam ba léegi fekk sëñ Touba ñor leen kon ñun sëñ Touba rek moo ñu war a ñor Cheikh Abdou Lahat Koundoul nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ko wér su ñaan gi nag suñu sama xol laa ko tibbe sama xol sedd na guy maa ngi ñaan daal ci daraje sëñ Touba lépp lu ñu séentu yàlla na gis lu kawe njortam sëñ am sa borom jaalibati bi yàlla na ko fi yàgg ñëw ay ati at suñu borom defal ko gudd fan gu ànd ko wér defal ko lu kawe njortam barke maam ba yàlla barke xasida yi yàlla nañ ci sedd ñun ñi sedd ci suñuy mbokk ba sedd ci suñuy njaboot sedd ci suñuy sët ci barke Sëriñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp góor jigéen mag ak ndaw kenn ku ne sa tur ak sa sant bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ci bis bu màgg bu tedd bi di bisu Cheikh Abdou Lahat Koundoul ñu ci woo ñëpp di ci woo mbokki soxna yi di ci woo daayira yi di ci woo mbootaay yi ñi nga xamante ne si ñoo nekk si waañ bi ci liggéey bi comme nañ ko daan defee rek noonu lañ koy defee Cheikh Abdou Lahat moom day kenn koo xam ne boote moom ñëpp war a jóg taxaw maase ànd ko ak moom ba bis bi jeex di ko bàyyee soxna Oumy Niang ñoom mi ak soxna Mbuba ñuy ziar ñëpp baax na ñëpp ak di bala ñëpp ak yan nañ barkàlla kon mbokk yi bis baa ngi noonu Cheikh Abdou Lahat nee na nag yëgal na ko ñëpp képp koo xamante ni gis nga suñu jotaay bii rek na nga jàpp ni mooy sa boote appel baa ngi noonu mbokk yi waaye Cheikh Abdou Lahat nee na ma ngi woo soxna maam Issa Mbacke Euhlou Café mi nga xamante ni nii mooy Baye Fallou Seyxul Xadim waaye Cheikh Abdou Lahat nee na mi ngi woo soxna Koddu Kanji maam Jaara ca Ndakaaru waaye mi ngi woo jigéen ñu baax ñëpp ndax damaa wax ni góor jigéen baaxul waaye jigéen guy góor lu baax na te léegi nee naa foo gis jàmbaari góor ak jàmbaari jigéen ca wet ga moo koy dooleel kon Cheikh Abdou Lahat nee na mi ngi woo ñëpp bis baa ngi noonu nañ ko waajal te xam ni bisub Seyxul Xadim la bisub Cheikh Abdou Lahat Koundoul mi nga xam ne amul ku du Seyxul Xadim la jërë على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يسر للميسر العسير ما اختاره بلا مسير يسر للميسر العسير ما اختاره بلا مسير ولا اللعين لسوايا مدبرا بما على سارية مدبرا مع التوجه مكارع النياب باغ الغبا بذكري وهو الياب عنه رديت وهو عني رادي بلا مكارع ولا أمرادي ردا لخير جادي الشيطان من طيب الممر والأوتان فرا لخير جادي اللعين يسق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبير كليتي سفر وسافة النبير توفيقات خاده إلغام قد أبياني ما لهم بخام بدل لي اليوم بربي الخيب أغاثني من من غلو الخيب لا يتوجه لنبي منقب هني مغن مكارئي وتاب سعادتي بخير ما كتبت وكوني العبد القديم خسبت سكر للميسر العسير مختاره لي بلا مسير سكر للميسر العسير مختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بكرة. السلام عليكم ورحمة maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp nga di ko jiital ci Sëriñ Mountakha Bassirou moom xalifa général kullu murid di ziar ñëpp àdduna bi diaspora bi ñëpp Italie France États-Unis ñëpp
maa ngi leen nuyu te di leen ziar te di leen woo ci bis bi nga xam ni moom lañ dimbal fii ci Touba Ndiané muy Serigne Abdou Lahad Koundoul moom suñu waajur la di suñu xarit suñu lépp suñu royukaay waaye tamit di ci woo ñëpp kilifa aada yi kilifa diine yi ñëpp rek ñu ngi leen woo ci bis bi fii ci Touba Ndiané waaye tamit di nuyu lépp suñu mbokk jànkat yi di nuyu lépp rek te di ko jiital ci Ibrahima Gueye di ko jiital ci ñëpp rek moom suñu Ibrahima Gueye su ko yëgee rek na man ni ñëpp yëg na ko te di ko di woo ñëpp daal incha allah nga xam si ni si Abdou Lahad moom day suñu jànkat ba pare day suñu wóolare te dafa baax ci ñun dafa am maanaam comme ay doomam la rek maa ngi woo ñëpp nag bàyyiwuma kenn képp koo xam ne nag maa ngi lay bàyyi yow laa gën a dugg ci biir kon nag maa ngi woo ñëpp suñu baay yeeg suñu wóolare yeeg suñu rakk yeeg suñu mag yeeg suñu yaay yeeg ñëpp rek incha allah ñu ngi leen woo ci bis bi fii ci Touba Ndiané ñu amal la 16 fii ci Touba Ndiané àjjuma incha allah ñu ngi woo ñëpp Touba gépp nag rawatina waa Ndakaaru rawatina waa Kaolack waa Pekes ñëpp rek waa Ngaye Maxe ñëpp ñu ngi leen woo fii ci Touba Ndiané la 16 àjjuma incha allah rabbi jërë ngeen jëf. bismillahi barke borom Touba washrah biha sudura man ta'allamu sharhan bihi la taxtarihim zulam mbokk julli di mbokk taalibe yi jërë ngeen jëf ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne si sëñ Pape Lo mi yëkkati na ko léegi ba daaneel ci kàddoom mu nekk lu rafet loo xam ne ñëpp dégg nañ ko loolu rek mooy woote bi waaye nag boo déggee ñu yëkkati ci suñu kàddu rek mooy bis bi bisu sant sëriñ bi la delloo njukkal xasida yi bis bi nag ñoo ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn xam naa ne lii daa mënta ñàkk waaye kàddu yi yëpp sëñ Pape Mbuub wax na ko ndax moom nit kenn du ko jiital di ko fakkatal te lépp matale na waaye nag kàddu gi mënu cee ñàkk ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn soppe yi xarit yi wóolare yi dëkkandoo yi am di jàmm yi ñëpp bàyyiwuñ kenn loolu buñ ko defee rek woon ñëpp ndax buñ limee tudd rek dañuy juum ñi ni lim daal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid lañ ciy jiital ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér buñ ko tuddee tudd nañ yoon wi yëpp ñaanal sëriñ Amdi Mudu Mbend Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tamay ko wér buñ ko tuddee tudd nañ yoon wi taalibe yi soppe yi kàddu gaa ngi noonu sama soppe yi bopp nga xam ne ko jiite mboolem ñi nga xamante ne danoo aju ci soppe yi sëñ Majeng Jeng dëkk Mbuur ànd ak ñun ci liggéey bi lépp ñu ko ci woo comme ni ko sëñ Pape bu waxee buñ ko tuddee tudd nañ sopp yëpp bàyyeetuñ kenn ñoo ngi ñaan yàlla defal ñëpp jàmm chef de village yi sëriñ Modou Fati Jeng bu gisee Baye Njoogu Jeng mi toog ci suñu wet rek xam ne moom moo fi teewal ñëpp Baye Abdou Gaye mi Firdawsi ñëpp bàyyiwuñ kenn dëkkandoo yi xarit yi ak am di jàmm yi ñoo ngi ñaan daal ci barke borom Touba xasaay di bis baa ngi noonu képp ku dégg kàddu gi daal mooy sa woote képp ku dégg kàddu gi daal mel na ni ñëw nañ ba ci yow ndax bis boo ko jubee dëgmal ko yàlla da lay léeg-léeg yàlla di gën a nattoo ci ñi nga gën a am yéene ci la yàlla di nattoo waaye képp ko suñ borom dogal nga dégg kàddu gi rek mooy mel na ni ñëw nañ ba ci yow ni la ñoo ngi lay yëgal bis bi képp koo xamante ni daal jàpp nga ne ñun ak yow ay wóolare lan ay am di jàmm lan te ñoo bokk sëriñ bi te lépp suñ xol bii amee luñ ci kenn xaar ma yàlla képp ko suñ borom dogal nga gis ñu rek mën nañoo wàcc buñ génnee fii ci bunt bi mën nañoo wàcc ci sëñ Tuubaa xasaay di noonowun kenn noonowun kon xam na ni kon ñëpp ñu ngi ñu bàyyi xel ci lu baax kon na kon bis bi ñu ngi ko yëgal ñëpp képp ko dégg kàddu gi daal mooy sa woote ñi nga xam ci ñu ngi naan ñi ngi xaar Abdou Lahad Koundoul wooñu bu ñu woo duñ mën a ñëw ci bisam boo déggee kàddu gi rek mooy jël naa sama téléphone woo la ñëw naa ba ci yow wax la ko ñi nga xamante ne fii it ñi ngi naan Abdou Lahad Koundoul kat mi ngi yëgle bisam bi waaye damay xaar maanaam mu ñëw ba ci man ñëw googu mooy sama kàddu gi ndax bis bi dafa dëgmal si te daanaka juróomi fan rek moo ci des kon bu suñ borom dogalee ngay woote da ngay xaw a jaxasoo xaw a tabje kon ñoo ngi ñaan ci barke borom Touba xasaay bi képp ku fi teew daal yàlla na sëriñ bi faj say aajo zaahir ak baatin jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf